déglu leen tey ma bàkkati mbaro yàlla may na ko laa sindanooru déglu leen tey ma bàkkati mbaro yàlla mi fale fal na ko buuro Seexi Faadilu moo aayatayo yàlla may na ko laa sindanooru rabbana ko dogal ca xadimi bil xadimil bashirin nasiru lamu def ku ko bañ yaa di defoo la mu axiba mooy waxi buuru bur yàlla lu mu def ku ko bañ yaa di defoo la mu axiba mooy waxi buuru Sëñ Fallu jokku naa ca xalifatu mano yeslu naa ca dollo bi ca biiru jokku naa jekk naa jekki naa dootu man di wareelu bareeru jàll nan war ca gaal ga ca mbuuro waaxu nan ba ca waax ba ca mbuuro irkabo gaayi nan ñaani paaso Seexi Fadilu gaal gaa ngi teero irkabo gaayi nan ñaani paaso Seexi Fadilu gaal gaa ngi teero soobu nan sappe nan jàll nano gaaju nan ba ca géej gee fa mbuuro Sëñ Fallu sëmbu nan sangu nan jàpp nano sugal leef na ca duus ya fa mbuuro sant naa sedd naa xalifa maa yafal maa ka suuru jaaru naa jandi naa mandi naa daane naa faati njaay mee fa mbuuru bëmb naa bàkk naa sama mbaro làng naa maa ngi way sama géeru Sëñ Fallu làggu naa wàlli yoo wàlli naa làng naa dul ma wàlli waaye di la nuyu ci turu Soxna Ndeye Mbacké Monsieur Abdoul Fattah ak ci turu Serigne Djili ak mboole mbokk yi ñu ànd liggéey bi yëpp liggéey bi nag mën nañoo wax ni Serigne bii lañ ko liggéeyal Monsieur Abdoul Fattah yaakaar naa moo ñu gën a xam ni muy doxee moo ñu gën a xamit niñ ko war a doxalee ba mu mën a jëm kanam ndax bañ ko commencé ba tey bis bu nekk dina ñëw ànd ak ñun liggéey bi ñëw ñaanal ñu doog commencé liggéey bi bam ñu dalee defal loolu ba tey it réccuñ ci dara ak yokkute rek lañ ci gis ndax ci ñaari tonnes lañ commencé ba ren jii def nañ lu mat fukki tonnes yoo xam ne dañ ko bëgg a jébbal mbokk yi ndax biñ commencé bi ñu waajal màgg gi dañoo bind ay nit yoo xam ni dañoo jox ay carte yooyu nag képp ku ñëw boo ko wanee dañ lay jox liggéey bi nga xam moom lañ doon liggéey biñ boolee carte yooyu dem na ba toll ci nit ñi toll ci junni nit yoo xam ne wala lu ko ëpp yoo xam ne fas yéene leen jox ci ndimbal li nga xam moom la ñuy joxe ndimbal li nag dañ koy joxe nii rek mu jaare ci ñun waaye bépp yiw buñ ci am wala bépp tiyaabu buñ ci am dañ la koy jébbal ndax yaa ko yooyu ndax ñun soxluñ ci dara lépp loo xam ne dañ koy sàkku ci ndimbal li daal luñ suñ borom fayee loolu yàlla jaar ci yow nga joxal ñu ko sa bopp ndax moo ñu gënal fuuf muy jóge suñu borom direct di ñëw ci ñun bu jaaree ci yow it moom day gën a baax rek te it ñoo ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la fi da nga yàgg fi lool ni ko Cheikh Amadou Fadal daan waxee ba bañ fee bàyyi benn mébét boo xam bàyyi nga ko fi yàlla bu bàyyi mébét loolu lañ lay ñaanal loolu la ñuy desee suñu diggante yow ndax amuñ lan luñ lay fayee mënuñu laa fayit boole ci waaye am nañ suñu ñaan te jàpp nañu suñu borom mën na ko nangu kon ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool ak mboolem njaboot Cheikh Amadou Fadal gi yëpp ñoo ngi lay siyaare bu baax ci turu Soxna Ndeye Fattah mi nga xam moo jiite liggéey bi ak mboolem mbokk yi nga fekk yëpp dañuy ñaan nga ñaanal ñu it luñ mën ren bu déwénee ñu mën lu ko ëpp ndax yéene nañ ko suñu xol it te jàpp nañ ne luñ yéene suñu borom mën na ko def te jàll ko Cheikh Amadou Fadal
ñoo ngi jégul baax ci kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant bu baax a baax a baax a baax taxawaay bi rafet na lool maa ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom dañuy ànd ak yow ngir ànd ak yow di la jàppale ngir jëmmi Cheikh Modou Fadal sa maam ñu tedd ja sant naa leen bu baax a baax gërëm naa leen bu baax a baax yow day wax dëgg yàlla li nga demal sa baay de ku ne xam na ko sënuloo sa baay ci lenn lépp lu sa baay soxla bu ko wala bu duggee sa nopp na nga def ko waaye maa ngi lay xamal bu la sa maam Cheikh Modou Fadal da nga rus. Sëriñ Fallilu Xaadimul Mustafa maa ko wayoo maa ngi way Sëriñ Fallilu ak Cheikh Basiro fiilu naa faale naa faddulu naa faddalallahu yàlla di buuro lii nga neel awakaadu ko layo man yasa ko soob mooy xadiiro Sëriñ Fallilu sibtu balla ma fi rufa nga yo doomi baayu Sëriñ Balla Jooro baayu mbeen sibtu maam astawaalo bu soo doomi maam jaara du bàcci njuuru mbar ma xuus na ca géej yëfa mbuuro bambanaan na ca géej ga ca mbuuro nil ko sukka teg tasxini moo ko wax mandi nan kaasi buuro rembat nan fallax nan moo nu duyoo kaasi buur wuute na kaasi beero bàyyi faatimatin maa ko fatu sama naar bi le dal na te wóoro baayu Cheikh Murtada la gërëmoo baayu may muna deesu ko jooro baayu muminatin maa ko gëmoo ku ko gëm dal diggante nga buuro baayu aminatin maa ko am ku ko am dootu xaaraani reero Sëriñ Fallilu baayu muslimatin maa ko musoo ku ko mus dolli suukara seero baayu mbeen baayu Maymuna mi mooma may soxna yi denc naa ba ca mbuuro baayu Ayisatin maa ko xasoo googa géej dootu feer maa ngi fuuro mama may ci yére maa ngi solo donnu loo na ma ab sabaduru Cheikh Moussa ne moom la maam Cerno daa barkeelo ngir ka hat sol na mbu Bambasiiru mooma yar bul ma royo ku ma roy xam ni roy du